asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar am mbégte ak kontaante dellusiwaat ak yéen ci seen YouTube bi tudd liggéey ak diine fa seen cee weccoo gi yéen ci wàllu xam-xam nu ñuy jaamoo yàlla waaye it xam-xamu asraar ñu toll woon ci doon la jàngal lan mooy li ñuy tudde ba'da salaam ak lan mooy li ñuy tudde xabla salaam ci leçon bu mujj bi ñu waxoon la ne xabla salaam mooy ñaari sujjóot yi ngay sujjóotaat laata ngay sëlmal jaaraat fa nga jaaroon ca taay ji doo ngay sëlmal loolu mooy xam ñu waxoon ne ba'da salaam ci olof it mooy ginnaaw bi nga taayaa ba sëlmal ñaari sujjóot yi ngay sujjóotaat taayawaat comme na nga taay woon sëlmalaat loolu mooy ba'da kon loolu leeroon na léegi nag benn waaye nii moom dañ ko waxoon ne ci julli gi def nga lu war a tax nga sujjóot xabla salaam maam wàññi woon ne ci julli gi waaye yàlla dogal mu fàtte ko léegi nag bi mu ko fàttee bu fekkente ne fi mu toogoon jugagu fi mën na koo def su fekkonte ne yàgg bu dit mën na koo def waaye kii moom da koo fàtte ba mu yàgg wala mu génn ca jàkka ja su ko fàttalikoo kon dañuy wax ne julli googa yàqu na ci kaw mu fekk ne dafa bàyyi woon ñetti sunna yi nan laa la koy waxee mu leer sa bopp mooy bi mu jàngee faatiha ba pare mu waroon caa tegu saar xam nga saar wi sunna la taxawaayu saar wi sunna la jàng gi nga koy jàng ci kaw wala jàng gi nga koy jàng ci suuf bu mu ca war a def sunna la léegi nag mu fàtte ñett yooyu yëpp kon dañuy wax ne julli googee yàqu na day dem julli ji waat geneen julli léegi nag su fekkente ne benn sunna dong la bàyyi woon kon julli googee yàqu su fekkente ne fàtte gi mu ko fàtte dafa yàgg léegi nag ki fàtte ba'da salaam nga xam ne dafa yokkoon ci julli gi lu ci bokk léegi nag mu waroon a sujjóot ba'da salaam fàtte ko ba'da mooy ñaari sujjóot yi muy sujjóot ginnaaw bu sëlmalee ba noppi kooku lan mooy àtteem kooku dañuy wax ne saa yi su ko fàttalikoo te nekk ci béréb bu laab te moom ci boppam mu laab day sujjóot ñaari sujjóot yooyee ndax loolu da koy def rek ngir toroxale ko maanaam seytaane su ko fàttaliku woon donte ay at la it daf koy daal di sujjóotal kon loolu noonu la demee léegi nag wax naa la ku fàtte ci julli sunna naka la koy réparé léegi kon yaa ngi xaar ku fàtte farata ci julli ma wax la nag farata kon sujjóot du ko réparé kon am na neen na koy réparé kon toogal bi bàyyi xel loolu nga noté ko ci sa kaye xam ne dinañ ci egsi ku fàtte ngëneel nana la koy réparé ci julli ñu wax ne ngëneel kenn du ko sujjóotal boroom xam-xam sax am na ñu wax ne soo ko sujjóotalee dafa yàq sa julli ngëneel mooy lan bi may julli suba damaa jàng faatiha ko saar ci rakaa bu njëkk bi ñaareel bi ma jàngaat faatiha ko saar ñu ne moom bala maa rukkoo naa ci teg xunóot dañ ko muy ngëneel yàlla dogal ma fàtte ko kon loola du ma ko sujjóotal kon loolu mooy ngëneel léegi kon loolu noonu la demee ñu wax nag ci julli cosaanul sujjóot pour nga war a sujjóot ñetti sunna ngay bàyyi bam des ci benn masala maanaam bam des ci benn question mooy nga bàyyi yelu wala nga bàyyi bérél mooy nga bàyyi wax ci kaw wala nga bàyyi wax ci suuf léegi kon loolu nan lañ koy àttee mu leer ci bopp su fekkee dangaa yelu maanaam dangaa wax ci suuf te fekk ci kaw nga waroon a wax maanaam dañuy julli timis ma waroon a jàng ci kaw jàng ci suuf kon loola boo xoolee damaa wàññi ndax dañ maa waxoon waxal ci kaw ma wax ci suuf kon damaa wàññi kon loolu lan mooy àtte bi ci lislaam mooy kon dangay def liñ la jàngaloon mu tudd xabla salaam te mooy ñaari sujjóot yi ngay sujjóot laata ngay sëlmal taayawaat comme na nga taayawoon doo ngay sëlmal kon loolu mooy bu fekkente ne dangaa wax ci suuf te fekk dangaa waroon a wax ci kaw léegi nag su fekkee dangaa wax ci kaw te fekk dangaa waroon a wax ci suuf maanaam man tisbaar laa doon julli ñu ne ma ci suuf nga war a jàng ma juum jàng ci kaw lan la ma lislaam sant foofu kon mooy damay sujjóot li ñuy tudde ba'da salaam maanaam ginnaaw bi ma jullee ba julli tisbaar di ñeenti rakkaay yépp mot ba ma ne assalaamu aleykum damay sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot taayawaat comme na ma taayaa woon
sëlmalaat yaakaar naa loolu leer na kon incha allah ci wàllu julli leçon bii di ñëw ñu ngi war a tàmbalee ku juum ci julli wax lan mooy àtte ba maanaam nga wax loo xam ne bokkul ci julli te du alxuraan wala yu demee noonu wala nga jékki-jékki nit romb la nga ne ko Moodu yee wala Faatu yee kooku lan mooy àtteem kon incha allahu ci tomb boobu loolu lañ ciy ñëwaat li ñuy dénk ci alxuraan nag mooy ci njariñ yi am na ku ma doon wax ne doomam xelam dafa xaw a naqari ma ne ko day fexe bindul wa shamaa wa taariq ba mu jeex mu wut li ñuy wax meewum xar boole ko ak saafara si jox ko mu di ko naan chaque suba su fekkee mën na koy bind lu bari mën na koo def benn yoon ndax xam nga ne soow mi bu ko dencee kon day daal di woy mu jox ko mu daal di koy naan tey bisub dimanche moo ci gën wala bisub àllarba lii bu ko defee yàlla mën naa dogal insha allahu taala xelam daal di ubbeeku bu baax léegi mu des kiy jàng di fàtte kooku xam naa ci leçon bee di ñëw dinañ ci dellu si bu baax kon loolu maa ngi leen koy dénk di ko dénk sa bopp di dénk it ñi nga xam ne ay ndaw lañ ñu góorgóorlu ci gëstu xam-xam ak bu mu mën a doon bu dee ci soxna yi ñi ma ko sañ a wax ñu góorgóorlu bu baax dafa am démb rek bi may waaj a def vidéo bi ma am ci benn chiffre bu may xalaat ma ne loolu de ji ndaw su nekk bàyyi war na ko bàyyi xel muy 5910 bu jigéen demee ba war a fo bu xalaatul yàlla sax war naa xalaat chiffre boobu 5910 man ni ma ko dégg mooy ki nga xam ne day dem di fo dafay am juróomi minute ci wàllu plaisir maanaam bànneex yàlla mën a dogal mu jëlee ca 9 mois de grossesse maanaam juróom-ñeenti weeru ëmb amee ca benn doom un enfant teg ca 0 avenir kon loolu jigéen gu nekk war na koo bàyyi xel ñu góorgóorlu bu baax a baax loolu daal maa ngi leen koy dénk di ko dénk sama bopp di ñaan it ñi nga xam ne ñoom ñuy doogee dab ñu jéem a abonné xëy na lu ci ruuse rek incha allahu taala dinañ leen ko indil mbokk mi doon wax ci lu jëm ci question daara ji dinaa ci ñëw incha allahu taala ak vidéo boppam ndax suñu mbiru bopp la incha allah bu soob na yàlla ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ku ci nekk rek mën ngaa envoyé sa question bi nga soxla ci suñu numéro WhatsApp incha allahu taala bu soobee yàlla jërë ngeen jëf.